ana borom voilà docteur bon xaaral ma wax sax wala docteur ñu ngi lay sant di la gërëm donc comme ni ñu ko waxee fële rek honneur bi aussi dañ la ko réserver pour gën la woon mbégte bi nga xam ne moom lañ am ci li nga xam ne moom nga ñu defal voilà ñu lay ñaanal aussi yàlla yokku kattan wi bon gis nañ aussi li nga xam ne moom la sumb fële en Xombol muy daara moderne bi donc ñu ñaan yàlla suñu borom mu mottali ko ba ñu koy inauguré ba ñun aussi ñu def suñu kaar ñëw foofu gën a xamante ni ñu gën leen a wax aussi li nga nekkee ak ñun vraiment ñu ngi lay sant di la gërëm mention spéciale à vous yal na la yàlla sàmm merci beaucoup. waaw moi aussi j'ai un mot à dire et cette fois-ci en tant que responsable syndical pour montrer en tout cas aux APE et à représentants de l'IEF que les enseignants ne sont pas toujours là pour de l'argent, mais ils sont aussi pour le développement de l'école. Et ça, c'est vraiment un exemple patent qui montre qu'on est là aussi pour faire avancer le système. Donc, nous, on est des parents d'élèves, on est des enseignants, mais aussi on est des acteurs de développement. Et ça aussi, c'est un exemple parfait que le docteur vient de montrer. Donc, toutes mes félicitations au nom du SAES. Ok, merci. Je m'associe